lan moo tax léegi instruction di ak enseignement rax suñu éducation yàq suñu jikko. waaw boo gisee ma wax lu mel noonu tey bu fekkee ñun suñuy mbatit. waaw dafay jàngale kersa ak jom. école c'est 14 ans ngay am ñu jàngal la nooy def ba ànd ak góor éducation sexuelle. nooy def ba ànd ak góor te doo ëmb. nooy def ba ànd ak jigéen te doo ëmb. bien sûr. léegi loolu noonu la léegi légal na ñu jàngal ko xale bi mooy nañ lay jàngalee nooy pratiquer ba noppi ñu ne la bul te waxuñ ne bul pratiquer. maanaam jàngal nañ la nooy def. te waxuñ ne aussi ba doo ëmb te waxuñ la ne waroo fexe ba doo ëmb. bien sûr. loolu kañ la dugg ci suñu éducation mooy li ma doon waxoon ba tey ñun dañ amoon sens ak kës ñun suñuy doom yi amuñu ko. est-ce que ñun kon dañu war a continuer di nangu programme bi continuer ni mu continuer mais ku tudd lu jëm ci école yi ci wax ci yàqute jikko yi mais da nga tudd télé. te su ñuy seetaan série ay ñuy fooy ci suñu réew Sénégal. xale yi bëri ay ñoom booy gën nekk ñu bëri ruus ay mag ay kilifa ay xalifa ay imam ay généraux ay tout fekk côté bu nekk nga toog jàpp télé ñuy foo nañ jàpp télé ba ñuy wane ba nga xam ne benn acte doo nga des ñu dagg wane nañ ne bonante nañ ñu baal dañuy waxtaan Sénégal la ñu dugg nañ ci benn salle de bain sangu nañu sol nit ñi sax xaw ma lu tubaab lu sénégalais kuy wax wolof mu tëdd ci kaw lal ñu baal ñu sax ba góor nekk ci kaw jigéen ñu soog di dagg séquence boobu noonu li léegi après li ci des lu koy mottali te xale bi war nañ ko ne yow balaa bul nga pour nga seetaan ko tubaab ba lam def ne 16 ans doo ko seetaan 12 ans doo ko seetaan te dañ koy respecté doo moom du ko seetaan ñun amul 12 ans amul 16 ans léegi jël nañ série yu mel ne tubaab yi def di ko wane ci suñu télé yi te amul dara lu ñuy def di ko làkk ci suñu làkk di ko làkk suñu làkk boo fay la waa nga xam ni lu nga wax salaamaaleykum ñu jël ki ci ligne bi waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay fay jërëjëf jërëjëf man de tiit naa ci réew mi. lu la tiital tiit naa bu baax te baax la naa ci réew mi. te xam naa ne képp koo xam ne tiitoo ci réew mi da ngaa xam ne lu xew. man de gëm naa ne ubbi école du gaaw am de. te li may ñaan yàlla mooy ko ubbi xale yi dem jàng mooy ubbi école. du gaaw yu bon yi di tasaaroo ñu jël ci ligne bi xam naa mooy ki ñu mujj jëm te ñu ci plateau bi tënk incha allah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi ñaan ci nekk ginnaaw kii ñu ëllëg ak jàmm incha allahu taala. bisimilah. waaw ñu ngi ziar bu baax sëñ Makhtar. ñu ngi delloo ziar bu baax fooy wootee. man maa ngi wootee Touba. Touba bisimilah ñu ngi lay déglu ci thème bi. waaw seen thème bi day am na solo ci nga xam ne moom rek. ñaareel ko mooy dañ ne dañuy am yaay mooy école ñooy première école ci xale bi. mais yaay yi loolu doon wax ne loolu soo ko laajee dañ ko maanaam te kat kenn ku ne ab sàmm nga te ëllëg dinañ la laaj dina sàmm njaboot bi la yàlla dénk ëllëg la wax yaa ba nga baax ba am tuddee nga leen turul baax ba am jàngaloon nga leen maanaam bi may tëjee nag moom mooy bi jël solo mooy naka jëkk Maxtaar mooy daara moo daan defar doomu aadama te loolu gis nga daara taxawaay bi nga xam ne moom la ci nguur gi jàppale gi ñu waroon a jàppale ngir maanaam ñu mën a def léegi nguur gi moom ñooy xeex daara yi daara yi yitu te léegi bu fekkee jàngu pratique bi nga xam ne moom lañ favoriser doomu daara ko def nag ñoo gis def doomu daara bu def bu jàpp jikko yu rafet ba fu mu génn ñu naw musuma gis ñu ne nit ci daara la génne ba pare muy def loo xam ne wax moom ñu sàggante sàggante boo ko dee gis benn leen alors la koy waral muy daal ji bi jaxasoo ñu mën a jaxasoo ñu yóbbaale ko xale nekk nañ waxante daara yi nañ leen favoriser may leen jàmm ndax ñoom ñoo réew mi de ci jàmm bi réew mi ñoom ñoo ko yor macha allah man moom bokk na ci musuma woote ci télévision waaye ndeysaan musuma woote ci télévision waaye lii daf maa ñor trop am na solo xoolal nañ leen trop te loolu naqar na ba ci kanam yàlla dama jéem a mel na pexe nag wallaay maa ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sama waxtaan yow sopp nañ la xool moom jërëjëf merci beaucoup jërëjëf xam naa waxtu yi li ci des bariwul mën nañu sax jeex na dañuy bàyyi rek mbokk yi ñu tàggatoo
daara moom ci li fi des la bokk ci li fi des. ci li fi des ci système mu éducation yi dafa échoué daaraa fi des yi fi des la bokk léegi nag bi fi des bu ñu ko fi dindee lu ñuy dund rek nañ ko dund gis nga li xew États-Unis bala ma ñëw jox leen ngeen tënk démb dama toog di ko jàngal ma ne gis nga ay nit liñ ne dañoo civilisé dañoo yegg ci dayoo kenn ku nekk day yem ci yëfam du tooñ nangam bu fa diine newul danañ am bis danañ mel ne ñëpp am États-Unis ci réew yi ñu doon joxe exemple la bokk ci ku ne da ngay yem ci li nga moom time is money ku ne sa liggéey nga taloo yi fi jàmbur mais xoolal benn 3 Abdou mi ngi taxaw benn 3 jours rek ñu wane ne ñoo gën a suufee jël ay magasin jàmbur toj di sàcc di jël ay alalu jàmbur ma xool ne gis nga bu doon diine gi ci ñii danañu jomb lu mu métti buñ génnee di marché yi du ñu jël alalu jàmbur te loolu diine rek ko mën te buñ ne daara mooy diine rek fa la ñu jàngalee diine Abdoulaye moom de ci waa wàllu yi la bokk yàlla ko yàlla wàllu te ñi nga xam ne dañoo tulum ñaan du leen jàpp la bokk Abdoulaye Abdoulaye ne non jarul baalu waxal li ngay wax rek te dem ma ne Abdoulaye da ñoo joxoon ay date yu faussé yow noppil yàlla mën naa dogal balaa gàmm lenn dong lañ lay dégloo gàmmu laay bañ a dégg ok kon moom jaajëfal nañu yow Oustaz li ñaan bonatati yow ñàkk a jomati moo nekk ci yow ñàkk a jomati moo nekk ci yow jom dama ko judduwaale nag Oustaz xamoo loolu moo ne man jom dama ko judduwaale feeñul de xam naa danga ko judduwaale ba noppi rayaat ko mu dee yow nga continuer dund këru yéene kaay wala sax